لما لاج لما لاج مودي ليرنا ما نفي نفتي دك بتو بابا نيوغولين في غنت غن في غنت غوغل نك ньоญا كو ديك وون مو ньоญ نيان ليما ديك لاج موي لولو كوكو غنتو نخنا ام نيو كوي وا في كي ما تامام بي او غنتو نخنا ام نيو كوي وا واي كيغا خامن مو جور ديبور ديبور جوب دنگا كوكو فيلا ديكون جور جيبور جوب امو تي خار لا ام ديت جوار تي جيبور اك جولي جولي بلي سين ньоญو لا ньоفي دكون دكا بي بيني في دكه دكا بي دا فا ام لو خامنا هاوما تي لو خامنا دال دا فا ام لي في اندي وون لو خامنا نيتا نيتا ليكول دال ньоتي مو ñoo xamné lekkuñ ci loola ñoo ñoo mu ci dëkk bu ki kuñu wax jambar fi nga lool ci dëkk bi la fi nga gis ci tool afam bi mu doon def gerte fi ci tegu Allah bi ko ko doon jambar ko wul dëkkoon jambar momu nak mo doon bayyi xaar ñu won ci lélo ak sama goro yaay haddi jan momu jan jambar kumba jambar xaar jambar ngoni jam ngoni jambar ci jur di bor juuf mi ci beñ waaw ñoo ñu la ñoo jambar la leen jur jambar jambar fofu la dekkon waaw fi ci kenn fekk nu fekk waaw sama baye da na wax ne la mo no fi ni no dun la dekkon no dun waaw sama baye da na wax ne la mo no fi ni da no dun la dekkon waa fii daal sama baay fekku fi kenn waaw armel bii ci ginnaaw penc moom mag mi te ñu di ko wax armel safal dumbe fii ngeen ko fekka moo leen fi fekk armel safal dumbe foofu la nu ko fekk ba ngeen ko fa fekkee dafee dëkkoon ba dee jot mu dee am dafa bàyyi ko dafa dee feneen ñu ñëw sul ko foofu safaal safaal dafa sàcckat la woon dañ ko rey indi ko fii ne safaal noonu yee ko rey gannaaw loolu leer na ma ne fii góor gi dem ba dëkkoon ay nit ñoo fa nekkoon ndax xandeer yaa nga fa gent la ñan ñoo dëkkoon foofu gente googu day ñi ngi dëkkoon taxra te xam ne yaam naa ne yokkam lañu waaye daal ràññee ne tiir lu Mandiay day moomu su waaye Mandiay dëkk fi woon Mandiay mu nga dëkkoon fële ca tool duudu foofa la Mandiay juddu waaye tool bi fii ci tool bi daal nii ñi nga xam ne ñoo moom xandeer yi ci bint ñu gi daal ñooñu daal xawma leen dëkk xam naa ne dëkk moo fi nekkoon gis nga jànge yooyu ci yooyu yëpp jànge yi nekk foofu yëpp ay armeel lañu yooyu ci tool marché yooyu yëpp ay lobba lañu yooyu yëpp ay lobbi cosaan lañu waaw lobba yi nga xam ne moo nekk armeel yi nga xam ne moo dala ci sunu mango ngur bii ba romb bii gu mag gële ba ci mbulga ci ngane ko Alhaji Hassane ci yoonu garage ñan ñoo dëkkoon foofu ba ñu doon lëbb foofu ñii nekkoon fii ñi nga xam ne ñoo nekkoon fii yooyu say bokk lañu ku ñu naa muuse moo fi mujj muuse njeera ko déj waaw te fii nga xam ne moo nekk fii ñoo ñu fi dëkkoon ay leemu lañu léegi moo yooyu nag xam naa ne kii fi mujj daal mujjal tudd foofu ci sëlug yoon yi mbul foofu la armée la ngi foofu kooku la njeer moo doon witte ngañ yi ci tool bi ba mu dëj ko
yaay alusi amu ci won ku ñuy wax deewur ñeñ deewur ma wara jitu mu de waw motax man amu ci won ku ñu wax deewur ñeñ okay batay bi nga xamé na goor gi set na fi mu gëna yaatu fofu mu nekkon ah ba mu xamne dem fa gëna yaatu mo gën fi ndax fi xatna ci man bi nga xamé ne mu ngi ñew kan ak kan ak kan la andalon fofu ba ñew fi goor gi kër ga dafa lakk fofu mu delu fa lakk ba mu ñew fi mu delu fa lakk ya lakk neysa neysa mi nga xamne mo topa ci ndiela yaay demba duut mo gañu mo goor gi demba ñu and ñew fi boba goor gi demba yaay di bor lay dencha suma bay dencha suma yaay ak yaay ki ñoo fi ñew nonu amul and ñu ak ay lu do and ak ay ay goni doomi manam ñoom seen bay ak ñoom seen Babacar ak Soleil Malick soñu fi ñoo yu nga gis ñoo ñu la fi dikk dikkale ak jigéen ji nga xamne moo di maamin nakku mi la ca kaawil ki jur ndey nakku ndekal kii ndekal ndekal moo jur nakku ñoo mu ne kii ndekal lañ koy wax kooku nga gis moom la jigéen ji góor gi àndaloon ni ñëw fii ah nit ñi jëkkee nag seen jëfin xamuñu ko ndaxte ànd nag moom la waral ànd ba du woon sàgg nag mbokk dëkkandoo la woon ndax jigéen ji dama yaakaar ne daal saxat ni jur njang da koo dencoon te ñu dëkk bokkoon kër moom fa bàyyi ko daal waaw fi la nekkoon fi la jaxaat naka yàgg na fi de dafay nekk be dégg nga moom moo rakkam nekk mbuy rakkam moo jur yaayi goot ba nga xamee ne ndaman gaan na denc na yaayi goot moom njoom jigéen ji njoom ba mu tàggoog moom la ko suma mu ñëw fii si jigéen jooju ba mu ñëwee fekk jigéen ji fii nag la ko suma bàyyi jël ba mu fekkee yaayam ji mag jooju fii daal la ko suma bàyyi jël waaye sama maam ki jur sama pap góor gi Habibou Diouf moom ñëwaale woon na sama maam bu jigéen sama maam bu jigéen kan ki jur ki jur sa pap waawaaw ñoo man nee na wax naa la loolu nee naa la moog suma yaay ñoo fi ñoo fii la gaañu moom mu jëg gaañu am bu yàggul rek la kooku moom gaañu kay ka la yàggul kon daal dikk gi daal góor gi Sambaay Habibou Sambaay Momadou déedéet yow bokkuloo ci xam naa loolu jigéen ñi yaay Alhaji Issou yaay Seynabou ak magam waaw kon magam bokk kii mbekkal waaw xam nga ne yaay si nëbbu waaw ndekkal mooy matam ñuy wax bàllaak naa ji waaw moo tax ma ne kon magam ki mbekkal waaw moo bokkoon ci ñëwwaale ba ci ba ñu ñëw ginnaaw ba ñu ñëwee nag la njoom tàggoo ci sayam ñëw ci ndeyam ju mag góor gi suf ko jël waaw naa kilo de kii yaay maa njaay ki Maysa mi moo wax ne dee na Maysa da ko doon bëgg ba jotu koo jël mu dee suma baay jël ko bokkal na ànd na ci ñëw ba waaw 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 ci nii ko mag ñi nette la ci sa kanam ci takk tako at ndax xam nga ban at ngeen bàyyi ko mbul ñëw fii
atmi man 40 gabar la 40 gabar modi 1009 mom dal 40 gabar la ñew tagu deug 40 gabar 40 gabar nekana xam nga digënté bo ak 1900 dal ñaar at la dal waaw ñu ñu akata ru ci ñu né waaw ñu ñu akata ru mo do 40 gabar sa la dem tagu ko do 1900 la ñu ñew fi ci la sulay alaaji sulay ñu jittu alaaji ngon ak alaaji sulay ngon alaaji sulay ci at yoy at mom lañu jittu 1900 kon ñom waaw fi lañu jittu ñoy fi lañu jittu ñoy da ñew ci jittu fi waaw 1898 nak yow awone goor gi ndam ak goor gi kawla ñoo fi amone nak yoy jamono be sama bay nak fekk na amna na wax xamne dafa mu ci ci le be mu nekk fele ci suluf ci goor gogo nekkon suluf way ni jaayum modi ñinga malik goor waaw te ma ñoo nekkon ba mu mu ci ci ndetal na ñu tuddé ko njirim njirim moma lay sampé gette gi fi ni mo yalla akem dal mo tabarkal mo jobort fi wa guddelu fanit wa ngirim ah wa ngirim wa ñu guddelu fan lol mo jur ñom seen tam ke ñak yoy le yep amul na fi wa ak ki sa yek wo ma ndogolo sa moko re buña moko jur ak ka yaayu waaw wax nga ne fi lepp wilax bi ben la won waaw gëna wilax bi ben la won Dewour Fall lolu ci jamono Dewour Fall la nan mo tax be Dewour Fall dag wilax bi fi yobbu ci kër goor gi mbor yobbu ci kër goor gi jiga ah bolé ko fi ñi la mësof leen bolé lu waral lolu dañuy wax ne goor Dewour Fall li da ko saccion def ko wanugo bopam day wax dal sunu impop fi dawul dem ci caisse boba ñoo ñu limu beron han li waral lolu waaw goor gi fekk ko boba goor gi dem na service ba goor gi demé service ñi wote sor dal ah ñepp maké ñew dem goor gi dur ne gok lo fi wut tekki nga amone dem na service jogal nga ñibbi ah goor gi ñibbi baña bëgge bindal imponop goor ga dal di ber ñetti kër yoyu sunu kër gi ak kër mbor ak kër jiga mu def len ci sunu kër yi boba kër gi amul lolu mo waral hajjo wilas bi kon alaaji ngam ko waaw mbori de ko na fi waaw ba fi jiga deke fi fu bayiko ñew fi mo soga bayiko fi dem fele kon dekk gi mu dekkon fi bok motax ba mo deme fele wilaj mu bok ci wilaj bi kon dekk bi mbor ba dekk waaw kon dekk bi mbor dekkon fi goor gi may ko jigeen tamit mu delu dem fele moko taxone bok ci wilaj bi nangal bëggo gisat lolou ba xam
نين كيرغي كيرغي اسماعيل دكي كوكو بن نيك لا وون بانجاي ريك مو ديكو نا جبارم بن جبار بون مو ياي نجير كالي تجير اميوتا بوبا نيكو با بو نيوم ñaar ريك لا وون كيرغي nga xamne modi keur babakar fay keur futuk gorgi futuk ak ama gor ñoom ñaar do dekk ko ñum dekk ko won ñuma nga dekkon sen da fe ñew lu lool dal dekk ba non la demal rek ci dal xana bandjay bobu motax ñuy wax fam bandjay waaw ah bon dal ali man dal li ma bëggon li ma ci bëggon wax dal lool rek la na ko mars na waji fekke wu mako damay laaj keer gi bamu joge mbul bamu ñewé fi mu nekkal nekkon wala ci bir xeneen la nekkon nekkul fofu won gis nga keer gi bañ ko sampé sampé deug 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 wo gis nga xam nga bi pinchu mak ma de ni la ko fiété won aw ko ba gartek mo du nek ko wala faré won waaw deug nga bamu ci bayko nak lañu ko def fi la gis guuy ci ta wanof ci gi nga guuy ñaara ku yoyu benn bi genn bu ndaw ba ci suma tatu ndalo sax fofu am na lu goor bi nek dedet bu ndaw bi fete yoon ni waaw koku suma wanako la sax koku suma wanako la sax keer gi fofu nekko bi goor gi genn adina nak la keer gi ñew fi da indi keer gi fi yi nga fofu nek ngot ne jakka ji barke dal fofu ci digante mak al de soleil fofu la jakka ji nekkon wa kon keer gi wolbeuti kul ni ngeen ko sante won fele dal dafa topasi rek mu ñew ah bon dañu wolbeuti buntu keer gi wa Allah yu mudu amul loy laaj amul loy laaj ah bon waaw ginaaw ba mu ñëwé fi booba yeen duggaguleen ci affaire diiné islam mané ginaaw ba ngeen ñëwé fi jogé mbul ñëw fi ci ngeen duggé diiné islam ak ci ngeen duggé diiné islam ngeen jogé mbul ñëw fi fi ngeen duggé diiné islam waaw fi ngeen duggé diiné islam waaw kan mo fi ñewon bi nga gis ci mom xemem islam dal ne li dal islam la dinañ ci duggu kan mo fi ñewon bi ngeen gis ko dal mu wax ak yeen ngeen xemem dal ne islam dal am na njariñ dinañ ci duggu kan ko fekk dal lu jekki fi ba xodda ba ñaari mak yo fa ne manam babakar sek ak matar sek ñom ñu tuup ñu amé gamé wolof nak wolof yi di dal ak ñom ta kuy na wër dem ki bay ki ngay way bay modou ndjay mi de maram ndjay de maram ndjay de nga ma oblay dem ba mu wax ko waxtan ak mom boba serigne dibo modi serignam babakar dibo modi serignam yalla até mu tup mu yobou ko ci bolé ko ak serigne dibo mu bolé ko serigne dibo yenga mo jekki tam ah de man itam ma jox dem ci serigne lamine dey ci hay bolim serigne lamine dey ngi fi nek serigne bu bari talube lol nek fi man itam ma dem ci serigne lamine dey e man itam ki mom Abdoulaye dana bayiko fi dem keur mousi yor difa la don jangé lexele yi fi jup keur mousi difa dem ah lu nek fi itam dañu bay jattara te nek jandir alaaji may jattara bal ci jandir buma démé keur lamine gey mom te mudima bindal ah may janga di ijjaka janga def yoy le fofu lañ tambalé yi mbir ma ah ñu jëkke bi be serigne dibo nak ba lola amé tafi dibo ba lola amé da jogatu fi lélé rek mu ñëw lélé mu ñëw be ah bi nga xamné ni itam
momo tuub na baam ko tuub ba mu ñëw fi bi ma demé service mu ñëw suma ginaaw jël momo di yobbu ko xombal waaw jël momo di yobbu ko xombal momo nekk noor na fa di jang ko fele jamono ji dafa naar yi motax itam ci affaire gi jamono guerre gi motax mu ñu fa tok momo du mu ñibb ci fi waaw mais boba sama mam gañu na sama mam gog boba gañu gog bon Ah. Ñoon ñepp ci kanam goor di lañu tuubé. Ndax tuub ci seen tuub bi mom gisoon na ci dara wala daana ci wax dara wala lan dara. Goor gi day daw ci adar barka la way non nañu. Daana ñu wax le na ngeen sol mbub bi wala li wax waxi wolof waye bu len bay bay wolof do lay ko gi nan waye wa jureel waaw waaye dal mom musu ci jëm ne da fay mus da ngeen ko waxtaan ne ko dal tuubal ak yoyu tamit ngeen di bo mom mo ah yakar na ne dal bu ko yalla jëlul won yakar na continuer note goor gi nak bu ñew def ni bayyi fele dugg ci goor gi diko xir lu dul ci tuup rek gu ni ginaaw tuup nañu dal na nga tuup waaw ba ci mo du far sax waaw mais man limay laaj nak moy len cierno ahmed barou lan mo len ko xamal ak contact bi nek ci digeunte bi dal lu ko waral ko kali ci jeune dibo serigne ba koku moy serignam koku mo do non serignam te itam mu gene jigeñ waaw mu te mu gene jigeñ mo do non serignam rekana jekk lolu de daanu am deg deg ci serigne bi lu bo ba tu wul la daanu am deg deg ci serigne barou wa boba hit bi nge duggé ci diiné bi paré la suñu babukar suñu baye babukar jogé fi dem keren wala ak ñan ngeen dëkk jël fi pour ñu wara jangi pour ñew jangal ñan ngeen dëkk jël fi pour ñu jangi pour ñu wara del ci jangal nit ñi daan fi alaji mi la jëk joxe kees pour mu jangi ba ca ibrahima tollo ñoom itam joxe ko kees ba ca jibrin tollo ñu joxe ko ba ca omar tollo ñu waaw ki omar sax ki lawul gis nga ndaw si gaño bëkk demb ci xodda bi naar mbat moomu ñaari doomam omar ak momadou lañu boole joxandoo benn bis ni tëk rekkaam ñu jóob yóbbu leen ñu fekk ñii waaye booba it amul benn daara bu nekk ci côté ak yooyu lu dul kër mosi ak yooyu ci sunu séréer fii bon dal dara dal ci serigne serigne bi moko fi jekke ci alaji esa man na ko dal laye mak sama laj gis nga gane ba ñew bo alaji waru ñewon fi yalla siyar yalla jaal Babacar Seck moko taxawna jog war ba mu joge fi la jaar fanan fi soko bay ko fi fek dem xodde ba fi la julle suba kërok fajar manu julle suba be nopi ah goor gi ba mu taxawé ci fofu ma la wax ni fa la jakk je nekkon mu jubbi penku dafa na tax yaangi ni lolou la wax
lol dal wax na ko jaar ram wa mané ndax bobo da fi ñëw won auto wala dafa doxoon wala fas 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 day xawma digënté bi li way dal bamu joggé xod dama dal dafa waroon bamu bay ko xod dama dal dafa waroon fas fas wa sax bamu ñëwé be ci yatt angaru ma demba fas wa tit na ba ni ah abla di bëgg jappati laab bi mu ne ko bayil mu ne ko bayil han sahar mako indi pour kess kess sahar ko indi dal suma digënti ak put nak dama goron da ko doxam dit wax da ba put dal da ko wax fa Allah bi li ngay wax ne ding ko wax ci Cheikh Ahmed Barrou nga wax ko waw Cheikh Ahmed Barrou salum salum la bu dekk ci dekk buñu wax kassas ci kafrin digantem ak kafrin wara nek 3 km waye ngay jiko jur mo nga bayiko won dekk buñu wax tun momit digantem ak kafrin 2 km genn wala lo wara tollu fatimata ndaw lañu koy wax ndaw la tante ci ndoku ndan yoy la bok waaw be nga xamé na nak jamono naxadina ci kaw ni cheikh omar doxna ci mbolam serigne ci nga xamna ñoo nek bir nduko man ne len ma nga bëgg xex diina jotna ndigalam yeen ñi nga xamni ñu ne fi serigne nak kacca doy ëppaleen doole dana bëgg nu bokk doole ñu daan ci ñu daan seen kaw ñu tuub mbaa ko tuubul ñu dagg sa bàtt am na sëriñ su ànd ak moom ci loolu mu wax sëriñ si nga xam na xam nañu ne nag Sine Saloum daal doole ji ci nekk noonu yi nga xam ne noonu noo ci sëriñ att nañu boobu doole loolu moo waral sëriñ Saloum yi bàyyi ko Saloum ñëw foofu jënta ña bàyyi ko Saloum ñëw foofu jënta nag moom ci la ba mu ñëwee tigéej la nekkoon tigéej la jële jabar ba ñëw booba kees amul maanaa kër amul kees ci moom booba it sërif mooy sërif lu àndaloon waaye sërif mi sëriñam dañoo àndoon rek ba baala ji mala ñëw fekk si ko tingéej ñoom ñu bokk nekk ci tingéej ñoom ñëpp ñu ànd ak sëriif ba moom ci pasam xelam nag mu gis Alhaji Malick xelam nekk ci jaayanteeg moom yeesu ci moom lijaasa Alhaji Malick it gis ko ne ko ndax am na am na lu ne am na looy bëgg a def waaye moo ko Ali di Bourgui Abaha Gaf Dier o bi di de yo di se kor ale Abaha wuli di hulte ati u ko pa ko ta dal het le se de a wahe di se de Baha Gaf Dier ho pa di kalo te Baha Gok Mute wata waha ba de yi bul tu ku di te vete le rek la jiru rek di la ci wax bàq yow la ci wax ba bàq yow la ci wax kii la ci bi la ci bokk. Waaw. Yaafa yi daa war a liri. Def looy. Looy. Kii looy looy bul. Waaye fa nga bëgg a jëm ak fa nga bëgg a bàyyi ko ñoo yem képp boo yem boo jàpp ci la nga jàppoon rek moo bàyyi. su nooree mu dem wokaam su noor bi jeexee mu def si cingéej mel ni koy tere bie sirif ay dara ñu nekk ci loolu be xelam nekk nag ci dellu kaw mu ne sirif man day maa ngi bëgg a dellu mu ne ko fan mu ne ko foo ma yebal rek
munako foma yebal munako so demé na nga yam kess waye lo man lu ci mëna am kër ga ngay wut dund ko gëna ci guuy nek na gëna ci guuy ba mu ñëwé fi gendarmerie bi nek tay fofu la sancion waw ba ba guuy gu reuy mu nga fa won ben non ñew ne ko fi sama fofu la ba ben pant nga fa bo xamné jaay ko ay sangray non yi la munako sa fofu munako wa munako ah fofu jamm de duma ci dekk wa fot fan la ken momul munako gis ta xulub gi munako soko passé comme tambalul gor ken momuko fen do la ba fekk mu dal di passé xulub gogo ci yon ci ginaaw juma ji tambalé gor ci kon di bu wol tambalé gor di gor ba ci bop jakk ja ba di guuy gogol ci bop jakk ja fa la yamba gor waaw man li doyna dekk fa guuy gi nak mu dal fa buntu keur genn ko ci guuy gogo mu genn tay waaw non la ko fi sori wax momit comme dafa sante bu bes mu wër ci guuy gi bat bu yalla sak